asalaamaaleykum chers internautes ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfee di leen remercier ci seen présence bi ngeen am encore une fois sur la chaîne Kumpa TV la chaîne du mystère la chaîne du paranormal. tey nag ñu nar a waxtaanee li nga xam ne mooy démonologie maanaam démon yeeg jinne yi nga xam ne moom la yenn nit ñi di liggéeyee pour am alal ak pour mën avancement ci lu gaaw. bu dee abonné go ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga partagé nga aimé vidéo bi su ko defee ñu daal di tàmbali bismillah. lépp luy jëm ci liggéey ak jinne wala ak ay démon invocation muy loo xam ne yàgg na am fii ci kaw suuf nit doomu aadama yàgg ko def ndax ngir am alal la ci mu gën a gaawee. ñenn ñi di signer ay contrat di passer ay pacte ak ay démon ak ay jinne ndax ngir ñu indil leen loolu nga xam ne bëgg nañ ko wala soxla nañ ko. léeg-léeg sax doon mbirum alal wante bëgg am doole wala bëgg nit koo xam ne bëgg la par la force wala nga bëgg xañ koo xam ne am na dara nga bëgg koo xañ lu mu am wala nga bëgg a yàkkal nit loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne jinne yi bon yi diñ ci liggéey. en fonction religion yi ak culture yi seen tur nag dafay changer boo jëlee par exemple religion musulmane da ngay gis ñu woowee ifrit seytaan marid ak jinn ñu nekk entité yi nga xam ne ci yu bon yi la. mais religion musulmane bi dafa am nuance maanaam du jinne yëpp ñoo jinne yu bon ci biir dina am ñoo xam ne dañuy tuub di def lu baax di dox ci lu baax comme ni ngay amee nit yu bon ak nit yu baax. boo jëlee jinne tamit dafa am ay catégorie ci seen biir maanaam ci livre kitab al-Bulaan mën nga gis ne am na ay jinne yu ñu woowee al-Ghul jinne yu ñu woowee Sila Gadar Delab Chik Uma ak seen baay muy Iblis. mais boo demee ci religion chrétienne yi da ngay gis ne dafa am différence par exemple ñoom seytaane si ñoom mooy Lucifer mooy ki nga xam ne yàlla daf ko wàcce daaneel ko muy ange déchu boo xam ne yeneen ange yoo xam ne diñ ko topp yàlla daaneel leen ñu ànd ak moom daal di torox dem. te it gëm nañ ne ñoom foofu am nañ li nga xam ne mooy 7 rois démons 7 rois donc des enfers ci mën nañ ci citer ki nga xam ne mooy Bélial Asmodi ak Mamon ñu nekk ñoo xam ne ñoo gën a jege kii di Lucifer. Mamon nag nekk koo xam ne ku am bayra la fii ci àddina fi mu toll ndax àddina li koy doxal mooy xaalis te moom mooy ki nga xam ne mooy démon bi nga xam ne mooy dox ci mbirum alal xaalis ak dajale li nga xam ne mooy am. balaa ñuy sori nag ma bàyyi leen ngeen déglu interview bi nga xam ne bu dee nekkoo TikTok gisagoo ko mu nekk koo xam ne dafa fekkee ay sacrifice maanaam ay nit yu ñu doon faat ay xale yu ñu doon faat ndax ngir am alal ak amu àddina. bismillah kii nag ngeen di gis dafa nekkoon di fréquenter ay milieu yoo xam ne milieu showbiz la milieu politicien milieu borom alal yi ak genre yu demee noonu moom nag muy nettali mbir yu doy waar yi nga xam ne xewoon na ci seen biir. li gën a bon ci liñ ma proposé mooy daje boo xam ne dinga fay julli ki nga xam ne mooy seytaane di fa faat ay xale ay tout tànk ci ñi ko doon proposé mooy les Epstein loolu donc pour jaamu ki nga xam ne mooy seytaane nag la woon ñoom nag pour dugg ci franc-maçon yi loolu liñ doon def. te ki doon jëli xale yi ci Brésil la ko doon dem jëli xale yooyu nag mooy xale yi nga xam ne di nga leen doon jaay pour ay yeneen nit di leen tëddee bu ngi leen tëddee nag ba doyatuñ leen dara yàq leen complètement nekkoon ci prostitution bi lu yàgg di nga leen di jaayaat pour ñu sacrifier leen ci seen ndaje yooyu di ci faat ay tout tànk comme ni ngeen ko déggee ci extrait témoignage bi nekk ci TikTok Kumpa TV lu doy waar loo xam ne xew na fépp du foofu rek Europe. léegi dañuy dugg ci explication bi nga xam ne mooy lan moo waral ñooñu di def li ñuy def pour am alal bi ñu war a am. bu dee yaa ngi suivre chaîne bi bu baax di seetaan vidéo yi seetaanoon nga donc publication bi ma defoon ci porte à porte yi Dubaï ak échange spirituel bi fay am ak vibration yi. lu tax may waxu vibration mooy ni pour que nga mën nekk en contact ak ñi nga xam ne mooy entité démoniaque yooyu mooy démon yi ak jinne yi il faut nga def yu bon yoo xam ne day wàcce sa énergie spirituelle maanaam sa ruu fu mu war a kawe fi ko yàlla teg mu nekk fu kawe yow da nga ko war a wàccee ba mu tolloog ñi nga xam ne mooy jinne yeeg démon yi pour nga mën interagir ak ñoom mën wax ak ñoom ñu mën laa jox li nga la war a jox waaye loolu yëpp dafay ñëw ak ay intérêt ay conséquences yoo xam ne bu yàgg-yàgg yi di nga ko gis. donc de la même façon ngay julli sa ruu di yëkkatiku di gën a jege ki nga xam ne mooy sa borom ak malaaka yi noonu la sacrifice di tour deret ak di faat ay nit di wàccee li nga xam ne mooy sa énergie spirituelle sa vibration daal di suufee tolloog ñi nga xam ne mooy seytaane yeeg démon yeeg jinne yi. boo defee li nga war a def nag ba tolloog ñoom ba mën wax ak ñoom di nga lay daal di wax wala jox la ay indication yoo xam ne da nga ko war a def pour que ñoom ñu mën la jox li nga soxla muy doole muy xaalis muy jabar muy loo munti doon mu ngi noonu. le problème étant duñu yem foofu boo ñëwee ba dugg ci biir ba mënatoo reculer dañuy commencer di la laaj lu ëpp lool bu dee benn li nga la waxoon dinañ commencer di la laaj ñett
ñeent di jëm di dem ba yow sa bopp alak la complètement bu boobaa di lay sànni wala ngay feebar ay feebar yoo xam ne dangay dem hôpital kenn du la ci mën faj pour la simple raison que sa énergie vitale moom la ñuy manque di ko utiliser. wala léeg-léeg ñuy jël ay forme yu bon yu garaaw di la feeñu wala ay xet yu bon tout le temps di la xeeñ quel que soit alal bi nga la ko jox di nga la ko joxee rek ci neen wala ci merci. li gën a metti nag si ñooñ di def ay pacte ak ay démon ak ay jinne mooy bu yàgg-yàgg dootuñu mën joxe li nga xam ne jinne yi wala démon yi ñoo ngi leen koy laaj ndax amatuñ ko wala mënatuñ ko génnee si seen yaram bu boobaa dañuy dem si ñeneen ñi nga xam ne ñoo leen wër seen njaboot seen ay xarit ak ñi nga xam ne ñoo ngi leen di romb ci mbedd bi ñu daat koy jëlee ci ñoom comme que nag dañuy dëkk nag ci tiit ak ragal xam ne jinne bi buñ ko joxul liñ ko ameel dina ñëw jël si ko si seen ñoom si seen bopp dina leen jaral lu nekk moo tax ñuy tere yenn heure yi yenn jigéen yi di génn surtout bu dee jigéenu biir nga ngay génn di dox ci mbedd bi wala xale ak yu demee noonu pour mën génn ci situation boobu benn buntu rek moo am mooy delluwaat ci nga xam ne mooy sa borom baalu ko ak tuubaat daal di teguwaat ci yoon bi te li nga xam ne yépp amoon nga ko te jinne bi joxoon na la ko foog nga d'accord ne danga koy bàyyi tegee ko nale daal di avancer jël beneen yoon muy yoon bu jub bi muy yoon bu baax bi muy yoonu sa borom boo ko defulit keroog yawmal xiyaam dina métti torop si yow ndax foofu boo fa yegsee ki la doon jaamu fii ci kaw suuf muy démon bi muy jinne bi lu mu mënti doon yow boo yeggee foofu incha allah yaa koy jaam yaa nekk jaamam bien sûr ñun ñëpp a xam nañ ne cas de pacte yeeg possession yeeg rituel satanique yi fépp la am ci àddina bi lépp nag choix la. voilà chers spectateurs yegsi nañ si li nga xam ne mooy fin émission tey bi mu doon nag kaw rituel satanique ak pactisation satanique ñoo ngi leen di remercier ci seen présence di leen ñaan ngeen abonné ngeen partage ngeen aimé te ngeen commenté Inch'Allah à une prochaine fois sur chaîne Kumpa TV pour une autre histoire un autre mystère à bientôt.